man nag waxoon naa leen ko su ngeen ma falee maire de Dakar ngeen fal ndaanaan bu am yéene ci Dakar ngeen fal ndaanaan bu am yërmande ci askanu Dakar ngeen fal ndaanaan bu am yaakaar ci ëllëgu Dakar bés bu ngeen ma dénkee Sénégal bés boobu nag ngeen di xam ne nag lépp dëgg la di ngeen fal ndaanaan bu am yéene am yërmande ak yaakaar ci Sénégal. dama seetaan point de presse su Barthélémy Dias bi ma ni xaaral ma def vidéo wax ci moom mais ndeysaan dama ko yërëm daal koy baal quoi yàlla xam na ko dama ko yërëm xam nga boo xoolee bëtu Barthélémy Dias ngay xam ne li ko dal affecté na ko maanaam dafa metti Barthélémy Dias dafa wor ki mu wor di Ousmane Sonko tey moo téye réew mi di fale Barthélémy Dias dafa tooñ ki mu tooñ di Bayna Gueye moo ko folli ca maire de Dakar ba Barthélémy Dias dafa bëggoon toroxal ki mu bëggoon toroxal di Abass Fall moo ko remplacé ca maire de Dakar ba ci yàlla non Barth fi yàlla jaar ak moom moo graw quoi déjà dama ko xoolee tey am pitié ci moom xam nga démb Ousmane Sonko dafa génn nii j'accepte cette gardien de la révolution waaye Barthélémy Dias moom mooy le gardien du balcon. joxe hélas.